xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Pastef benn ancien ministre boo xam ne ñu bari dañoo jàpp ni moom mi ab topp bu jomaay la ci cercle bu président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko. moom mi day falaatuñ ko mu bokk ci gouvernement bu yees bi gisoon nañ ko tamit mu nekk ci rang bu njëkk bi ci point de presse bi nga xam ni le président de Pastef Ousmane Sonko doon na ko amal ginnaaw bi ñu publier liste bi nga xam ni moo di liste gouvernement bu yees bi ci wetu ki nga xam ne moo di Al Amine Lo. waaye ci loolu yi nag daal ñu bëree bëri jàpp nañ ni moom mi dafa choisir camp patriote yi ngir nag daal di nekk ab double boo xam ni Diomaye ci boppam la fay nekk. kii di ministre Alioune Sall bi nga xam ne nag moom moo nekkoon ministre de la communication dont on parle une bonne France des Pastéfiens de France le considérait comme un pro Diomaye infiltré. Ces dernières qui n'ont aucune confiance en lui sont persuadées que c'est une taupe dans le cercle restreint des leaders de Pastef. maanaam kon ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef France nag jàpp nañu Alioune Sall mii nag daal nekkul koo xam ni ku ànd ak Sonko la waaye ab tóob la boo xam ni Diomaye ci boppam la fi nekkal ñëw ànd ak Sonko ngir di jël ay information di ko jox Diomaye loolu yi lañ daal di jàpp. ba tey ci loolu yi kon nag daal ñu daal di jàpp ni kon Alioune Sall ci boppam moom mii nga xam ne nag moo dirigé woon li nga xam ne moo di Pastef France moom mii duñ nangu mu daal di jëlaat li nga xam ni moo di reen yi bu fekkee rek Sonko di leen ko imposé moom dinañ ko nangu. waaye lu dul loolu duñ nangu loolu yi benn yoon maanaam jàpp nañ Alioune ci boppam sale boulot lay def moo tax ñu daal bëgg a raxasu ci moom ba seet wicc jàpp ni Alioune mii ab workat la. La maison d'arrêt et de correction Mac de Rebeuss moom mii day dina am ab ambulance monstre à l'occasion du jour de visite de Pape Malick Ndour, prédit Les Échos. Selon le journal, de nombreux apéristes ñoom ñii day ak ressortissants yu Kaolack ak Guinguinéo ñoom ñii ñëpp nag daal ak ay agents yu ministère de l'économie des finances et du plan ñu ngi leen di xaar pour seen ay visites yu ñu war a amal ci Pape Malick Ndour. moo tax ñu jàpp ne loolu yi nag daal nar naa am kon ab affluence bu mag a mag ginnaaw bi nga xamee ni moom Pape Malick Ndour mi daan nañ koy tegoon loxo. dañaan ngeen abonné activer la cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.